xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo woon ab homme d'affaires di Ahmed Amar saa borom daal di dogal mu daal di génn àdduna beneen problème nag daal dinay ñëwaat ci njabootam ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Ahmed Amar moom mi nekkoon homme d'affaires daan nañuy teg loxo ab doomam buy yooju turu Macky bii nag bokkut ak Macky Sall jiitum réew mi de waaye Macky Amar lay wuyoo daan nañ koy arrêté ñu def loolu ji l'office central pour la répression du trafic illicite et des stupéfiants muy OCRTIS ñoom ñi nag ñoo ko teg loxo ci ab hôtel bu nekk fii ci Dakar daan nañ koy defeere nag ci kanam procureur de la République de Dakar démb ci mercredi bi. journal Observateur nag li mu xam ne daal mooy moom mii ñu ngi ko teg loxo ginnaaw bu ñu jàppee commune bii di wuy turu Aminata Seck maanaam ab curom ñu daal koy jàpp nag dimanche bi ñu weet ginnaaw ab surveillance boo xam ne police doon nañ ko def daal di trouvé ci këram li nga xam ni moo di dorog daal lañu fekk këram wala sax moom lañ fekk ci moom ginnaaw bi ñu defee ab fouille corporelle ci loolu yi nag daal ñu daal di koy auditionné li mu wax enquêteurs yi mooy dorog bii daal moom mii moomu ko woon waaye Macky moo ko moom Macky Amar moom boobu lépp dorog nekk ab àndandoowam ci loolu nag daal ñoom ñi ci lañu demee nag ci hôtel Turo bi daal fay fekk Macky Amar ci jamono joojee nag daal bi ñu agsee ci lii ba ci lañ jàppee ki nga xam ne moo di Macky waaye daal di koy jàpp ak beneen xaritam boo xam ni moom la àndaloon ba tey li nga xam ne la Kanaar daan na koy xamle mooy Macky Amar mii daal moom ak ku ñuy wax Mamadou Lamine Diémé ñoom la ñu jàppandoo ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca boobu lépp hôtel ba tey ci mbirum dorog boobu yi ci la ñuy taxawaat ab réseau buy yëngu ci mbirum trafic de drogue ñoom lañ jàpp ci diggante Maroc ak Sénégal te loolu yi nag daal ab GP rek moom moo waral mbir moomee mën a am ginnaaw bi nga xamee ne daal ab produit yi boo xam ni dañ ko jaayoon maanaam muy ab micro-ondes bu bees tàq nag ñu daal jël drogue daal koy dugal ci biir ci loolee nag daal ñi nga xam ne ñoo di l'office central de répression du trafic illicite et des stupéfiants ñoom ñi nag daal ñoo di interpellé jàpp nañ ki nga xam ni ci moom mii la drogue ba jëmoon ba tey li nga xam ni libération mi joxe information mi ngi koy xam ni daal nee na nag ginnaaw bi nga xamee ni ki yoroon ab GP daal moom moo signalé boobu le mbir ci bagage boo xam ne mi ngi waroon a jógee Maroc ngir ñëw Sénégal mu daal di koy signalé autorité ñoom ñi nag daal ñoo daal di frappé boobu le réseau ginnaaw bi nga xamee ni trafiquant de drogue yi daal ay nit lañ yoo xam ne ñu yewwu lañ ndax dañoo jël drogue bi daal koy nëbbu ci ab micro-ondes boo xam ne bu bees sàq la waaye nag ci loolee daal drogue bi dañ koo nëbboon ci micro-ondes bi daal di koy jëlee Maroc war koo indi ci réewum Sénégal waaye nag daal ki nga xam ne moo di GP bi moom moo démonté appareil bi ci la gisee ci biir 1 kilogramme de hashish mu nekk ab drogue ci loolu yi ci la daal di alerté OCRTIS ñu daal di procédé li nga xam ni moo di ab substitution du produit ginnaaw ba nag daal ci ab opération boobee ñu def moo waral ñu daal di jàpp destinataire ba di wóoyu ci turu A Valera ak ki nga xam ni moo nekkoon complice am di livreur am di Adior ci perquisition boobee nag daal ci këru Valera nekk ci Rebeuss Dakar daan nañ fay jàpp daan nañ fay jëlee yeneen juróom-benn micro-ondes yu nuroo ak yooyu yi ba tey ci même source bi ñi ngi xam leen daal daan nañuy gis ci kër googee 28 barrettes de 100 grammes de hashish ak beneen barrette boo xam ni stock bu toll ci 2 kilos wala sax lu jege 3 kilos moo ci nekk ci ab contexte bu doy waar dañuy ñëw ci wàllum politique jamono boo xam ne ay revendications sociales mi ngi am rawatina ñu nekk ci syndicat yi ci mbirum wér-gi-yaram ak éducation bi ak justice ak secteur primaire bi ak secteur yu baree bari ngir jàkkaarloo ak yooyu mbir yépp nag daal njiitum réew mi dafa bëgg a woote li nga xam ne moo di dialogue boo xam ne ñëpp ciy bokk muy dialogue inclusif ngir daal di aborder nag li nga xam ne moo di enjeu yi chef d'état bi daal dinay jox instruction maanaam daal dinay jox ndigal premier ministre Ousmane Sonko pour mu indi wala mu def li nga xam mooy ab concertation maanaam ab waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di les forces vives de la nation muy les centrales syndicales ak ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nekk ci secteur privé bi muy national ak le patronat objectif bi gouvernement bi am nag mooy ñu leeral conséquences yi nga xam ni situation socio-économique bu complexe bi nga xam ne réew mi am na ko mën na koo def waaye nag daal di ab consensus boo xam ni dañ koy def
ngir indi ci réforme fiscale yi ak sociale yeeg yeneen mbir yu ni mel lu ñeel mbirum agenda bu bees bii jëm ci wàllum transformation des finances publiques. kon chef d'état bi daal dinay demandé premier ministre Ousmane Sonko kon mu daal di engagé ab concertation maanaam ab waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di les forces vives de la nation, centrale syndicale ak secteur privé national bi ak patronat yi ngir ñu daal di nag mën a indi ay précision ci conséquences yi nga xam ne situation réew mi daal na koy am. ci loolu nag daal ñu daal si mën a am sax li nga xam ne moo di ay consensus ngir daal di indi ay mbir yu bees yoo xam ni dinañ mën a taxawal agenda bi nga xam ne am nañ ko ci transformation de la gestion des finances publiques ñu daal di koy am ci ak jàppalante waaye tamit li nga xam ne moo di protection sociale. ba tey ci loolu lii depuis boobu ak léegi ay grève yu bari mi ngi am ci secteurs yi yëpp ay grève mi ngi am ci wàllum santé wér-gi-yaram ak ci wàllum justice. même syndicat yi waree bari ñu ngi jug di def li nga xam ne moo di ay grève 48 heures yii rek ñi nga xam ne ñoo di nekk ci wàllum wér-gi-yaram ñi ngi amal ay grève yoo xam ni dem na ba loolu yi daal ciy gàllankoor lu baree bari. l'enseignement supérieur maanaam ñu yor jàng mu kaw meeg ak ñi nga xam ni ñooy justice tamit ñi ngi amal li nga xam ni moo di ay grève. le maire de Pikine Nord Amadou Diarra daal dinay réagir ci situation bi nga xam ni état daf ko suspendre couverture sécuritaire des combats de lutte par la police nationale. moom mii nag daal mi ngi rafetlu décision boobee état jël bu baax a baax waaye di dénoncer insécurité bi nga xam ni moo am ci boobu la ci commune am boobee neen nag daal événement yi nga xam ne dañ koy organiser ci arène nationale moom mii dafa war a am ci yooyu lay recette muy nag daal lii jàpp naa dañ ko waroon def bu yàgg. wur ñu woon a xaar rek ba kenn dee ngir ñu koy def mu ne en tant que maire de Pikine Nord man mi daal maa gën a xam ci boobu leen mbir pour wax nag li askan bi dund ñi nga xam ñoo nekk ci commune bi jege arène nationale bi mu ni saa yu combat bu mag amee ay xaalis bu bari la ñuy ñàkk ndax commerce yëpp daal dañuy tëj seen place yi bu mu di jotee. mu ni boobee nag daal amul benn possibilité boo xam ne am nañ ko nag ngir mën a am li nga xam moo di xaalis ci jamono yoo xam ne combat daal nay am loolu la wax ci RFM ba tey moom mi nag daal nee na impact bi sax dépassé na nag li nga xam moo di économie bi waaye ci wàllum insécurité daal maanaam wàllum sécurité daal daf koo laal bu baax a baax ak dund gi nga xam ne habitants yi moom la ñu war a dund. mu ni avant combat bi ak jamonoy combat bi ak après combat bi yépp Pikine daal ay agression yu métti lay dund ñu leen sànni ay gaz lacrymogène ay xale yu jigéen yu ñuy agressé parfois sax ñu leen di violer ci liñ dégg nag le ministre de l'intérieur daal di koy wax ñi nga xam nag daal ñoo fi njëkkoon a nekk maanaam ci buñ ko gëmee daal moom ci li nga xam ne moom la wax bokk ñu ngi jégalu ministre de l'intérieur yi nga xam ne ñoo mës a jaar ci régime yi fi jaar yépp daal mosu ñoo am daal dara lu ñuy xalaat ci sécurité ñoo ñee wala seenu dal wala seenu jàmm en tant que maire commune ba nag nee na moom daal yàgg nañoo dénoncé loolee kon mi ngi koy méttalu bu baax a baax ak taxes yi nga xam ni bu ñuy organisateurs yi ñoom ñoo koy partagé ak CNG muy comité national de gestion de lutte ak ministre des sports kon moom mii daal bëgg na nag seen wàll daal di ñëw. levée de corps Alaaji Iliman Ndour tey jii lañ koy def muy waajuru chanteur bi di Youssou Ndour wala sax amaloon nañ ko tey ci 11h ci hôpital principal de Dakar. ginnaaw ba néew ba ñu koy denc ca Bouffon xombal loolu di loo xam ni TFM ñoom ñoo ko xamle kon mbir mi noonu la demee moom Alaaji Iliman Ndour di waajur Youssou Ndour daan nay gaañu bi mu amee ay at yu toll ci 98 ans ci at yooyu daal ci la daal di génnee àdduna. 7 individus yoo xam ne ay sénégalais lañ ñu daal di leen di génn ni dañoo rey juróom-ñetti nit. yu nekkoon ci ak gaal ci ab voyage bu ñu doon def jugee Sénégal jëm ca île ya nekk ci Espagne autorité Afrique yi nag li ñu wax mooy traversée boobee nga xam ni diire na lu toll ci juróom-ñaari fan muy une semaine daan nay am nag ab tournure bu doy waar lool ndax 8 personnes lañu faat waaye ab bébé boo xam ni 14 mois rek la am nekk ab Gambien ci la bokk. pirogue bi nag daan nay woon transporter 224 passagers maanaam ñaar téeméer nit ak ñaar fukk ak ñeent daal di agsi ci Hierro ci îles Canaries le 28 décembre 2024 autorités espagnoles yi nag daal
ñi nga xam ni agent maanaam l'agent routeur daan nay révélé que ni ñenn ci ñi nga xam ni ñoo doon dund daal ñooy les survivants ñoo wax enquêteurs yi ni leen am na ay meurtre yoo xam ni équipage bi ñoom ñoo ko def mu ni nag circonstances exactes yi nag moom ba tey dara leeru ci mais am na ay témoins yu wax ni daal 8 victimes lañ yoo xam ni dañ leen a rey ci jamono bi nga xam ne ñu ngi voyage 7 suspects yi nag ñett ñi dinañ leen àtte ca tribunal bu nekk ca Îles Canaries moom tribunal bii sax daal ne wax ni daal am na ay preuves solides ci mbirum faat bakkan yooyu ni ñooñu ñoo ko def ba tey juróom-ñaari nit yooyu nag ba tey kenn waxagul ñoom ñooy ñan waaye daal ci ak fàttali moom ay sénégalais lañ jamono ji kon ña nga ñu tëj ca prison bu nekk foofee di xaar seen jugement ba tey autorité espagnole nag ñu ngi continuer di def seen enquête ngir gën a leeral mbir yooyee ak événement yooyu xew ngir daal di teg loxo képp koo xam ne rek da nga cee bokk. di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne bi di notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf.